gars gis ngeen vidéo bi may def nii bokk na si vidéo yu gën a am solo si vidéo yi ma mës a def ku ko mën a partager republier ko pour nit mën a si jëlee dara. gars yi gis ngeen am na phénomène bu garaaw boo xamante ni dañoo daloon suñu temps ñoom yaay dal ñu suñu temps ñoom papa te léegi dafa nekk di répété wu comme li may wax rek parce que amul benn moment bu benn génération kase ligne boobu noonu mooy wàllum seytaane yàkkante weerante waxante lu bon. gars yi li may wax ni jigéen ñi la gën a concerné gis ngeen am na xeetu nit yoo xamante ni ñu war a moytu lañ ak ñoo xamante ni waruñu leen dooleel te pourtant bokk nañ si ñi ëpp doole Sénégal te li koy andi yëpp c'est normal. gis nga nit noo mel ñu mel noonu ñoo lay suivre wala ñoo lay yokk doole. kay gis ngeen polémique bi xew TikTok yëpp mooy seen affaire yu jigéen yooyu noonu jigéen yi xuloo di defante di taaj teesante xaw ma la ñuy def di ku nekk di kii li mu leen wax ni du leen neex mais ñii def vidéo bi duñu ay nit yu baax ñi nga xamante ni problème yi si ñoom la jóge duñu ay nit yu baax ñiy commenté duñu ay nit yu baax ñi leen di seetaan duñu ay nit yu baax parce que apporté woo leen dara lu baax ci société bi. te gis ngeen xam nga lu gën a grave si boo nekkee genre jigéen yooyu noonu jigéen yu seytaane wala defante wala yàkkante même heure sëy pour nga am góor bu normal problème lay nekk parce que góor bu conscient du mës a génn ak yow. man groupe boobu xawma leen wala dara de mais am naa certitude ni ñu si bëri sëy nañ ba tas amaana sax ñu si tas ñoo ëpp ñi sëy parce que c'est normal góor moo dul génn ak ñaaru xeetu jigéen bu seytaane wala mu yor yenn jikko yàkkante xanaa nga daje góor 80% te li ma leen wax nii groupe yooyu pour nga xàmmee leen am nañ ay kàllaama yu ñuy utiliser mooy jigéen boo gis muy utiliser ay mots naan fa tabaarakàlla macha allah ñoom laay tuddee gelu laay lay la laawi la plupart du temps ñun bokk nañ si ñuy yàq suñu société sénégalaise. c'est la même chose ak góor boo xamante ne day taxaw naan fa tabaarakàlla macha allah doo ko wax la plupart Sénégal ñoo bëgg dund naa fekk ak bëgg dund wax nañuy camoufler ñu si bëri ay jikko góor jigéen lañ yor suñ nekkul di wax fa tabaarakàlla macha allah di manière ñoo ngi def ay isulu góor jigéen wala di manière yor ay geste góor jigéen. gis nga xeetu jigéen yooyu noonu ak xeetu góor yooyu noonu ma leen wax nii képp ñoo yàq Sénégal képp doxuñu si dara luy baax doxuñu si dara lu baax ñoo ngi yàkkante mais da ngay gis sax commentaire dañ fay nekk di kontaan wala ngay gis naan nit ñëw naan nampal ma ci cas bi dañuy kontaan le fait que événement am wala cas boo xamante ni ñoom leeru leen wala dañ ciy wax nii pour fen wala pour yàq nit ki wala pour far fi dañ ciy kontaan. ça vous étonne ngeen fa ne doo leen ay nit yu bon ay nit yu bon ngeen li ma leen wax nag bi boo ku si xale mën na teel a génn si cercle boobu góorgóorlu nga génn si wa ilaa yow boo màggee yaay màtt sa bakkan parce que là comme ñoom ngay mel nit koy roy rek ni moom ngay mel comme li ma wax xam nga yéen ñëpp kenn ñaanu yàlla di màgg di sëy di tas te comme li ma wax man xaw ma seen groupe bi nu mu demee de mais leer na ma ni ñu si ëpp dañoo tas seen sëy dafa tas parce que góor bu normal moo dul nekk genre xeetu jigéen boobu te yoon boobu noonu ngeen jël képp te da ngeen di dem ba sëy ba tas après góor yàlla kuñ si jàpp suñu waxtaan ak yow ñaari baat xool ban jikko ak yan terme ngay utiliser xool ban mentalité nga yor ku dul dóorukaay duñ la ko def dóor rek lañ lay doyee mais duñ la doyee leneen. jéem leen changer nit day nekk nit ku baax nit day jéem a roy si ku baax mais ngeen di kontaan si ay affaire kii moo far fii kii moo def lii ay defante kii mooy seytaane bi mais ñeen ñëpp ay jikko seytaane ngeen yor waxoon naa leen ko yéen ñëpp jikko seytaane ngeen yor gën leen moytu dafa seen àdduna ñi ngeen di roy duñu ay royukaay foofu genre cadre yooyu noonu kenn laa si gis koo xamante ni dina mën a rëcc si genre affaire yooyu mooy si groupe jigéenu seytaane yooyu defkat yu bon yeeg kaakat yeeg yooyu noonu mooy kenn koo xamante ni jàng na si te en général ki siy jàng moo siy xaw a gën a réussir c'est normal parce que day am quelque chose dans la tête
mënoo judd si benn famille gis sa yaay nekk kaakat sa pap sa tante yi nekk kaakat xam nañ ni boo màggee genre jikko yooyu nga yor mais boo demee ba màgg yaa yer sa bopp mais nga bëgg a jël même chemin te pourtant gis nga sa kër sa tante boo xamante ni jikko yooyu la yor su sëyee tas na wala du gaaw a sëy parce que góor yi duñ ko jël te pourtant dina am ay far de dina am ay far mais plan lañ koy def su ko defee muy dem fii ñu koy passante rek yéen ngeen nekk ay xale ngeen gis situation yooyu yëpp ñëwaat di roy si genre style jigéen yu mel noonu non des fois da ngay découragé quoi te yéen ñii rek bokk ngeen si luy yàq deru Sénégal ak luy yàq dëkk bi moo tax dëkk bi mënul avancer nit mënul am seen genre yi tamit ñooy nit yi nga xamante ni doo dem du ma dem mooy duñu avancer bugguñu nit yi avancer jéem leen baax góor yi def moom ay góor yu utiliser ay mots fa tabaarakalla macha allah moom xaw ma ban man Sénégal la ma xamul des fois da ngay découragé quoi Sénégal léegi dafa bëri góor jigéen ngay gis góor di wax di manière di utiliser ay fa tabaarakalla macha allah di melesu non mais Sénégal c'est triste gis ngeen nag góor yàlla yi lu leer laa leen di wax booy wër jigéen bu jara moytu mooy xool ko si jigéen yooyu noonu mooy ñuy commenter wala ñuy nekk si vidéo kaakat yi di aimer di ci wax soo bëggee avancer sa live genre xeetu jigéen boobu nga war a moytu mooy ñi nga xamante ni si live ñooñu la ñuy nekk ñuy kaa ak waxkatu lu bon yi xew nii jigéen boobu rek a jara moytu ñooñu nag boo leen takkee doo avancer doo dem dara parce que amuñu dara seen bopp buñ la juralee doom ay doomu seytaane la ñuy jur boo seeg ñoom ay 2 mois 3 mois sëy bi tas moo tax Sénégal ñëpp tas parce que dafa wax naa leen dafa bëri 80% ñooñu ñooy 80% yi nag ñooñu boo seeg ñoom sa sëy du yàgg wala yow di nga torox parce que amuñu dara lu ñu lay yokk lu dul ay problème ngeen bàyyi ci xel c'est la même chose jigéen boo leen seeg góor boo xamante ni day taxaw naan fa tabaarakalla macha allah sama ndey lii sama ndey laa ñooñu ay góor jigéen lañ yal na leen yàlla defal jàmm ñu gën a moytu